dañuy faral di wax suñuy naataangoo ci langue politique bi Mamadou Lamine Diallo yow milliardaire bëgguma booleeg samay mbokk yi waa Sédhiou yeeg yooyu te loolu yëpp ay kàcc la ñun waa mouvement Tekki dañoo organiser wu am ñu ñuy jàppale fii ci diaspora bi fii ci Sénégal ci suñu liggéey ñu jàppale suñu responsable yi di cotiser di daan seen doole suñu principe mooy nag def lu bare ak lu néew def lu bare ak lu néew def lu bare ak lu néew loolu nag dañ koo gëm di ci dox man mii nag Mamadou Lamine Diallo daanaka doonuma loo xam ne mën nañu wax ne ay koppar la yooyu suñu bàyyi lu ñu fi bàyyil moom mooy nee nañu alxuraan la science ak la patrie alxuraan ngeen téye ko seen ñaari loxo science da ngeen ci war jublu liggéey ci xam ko lu tubaab yi xam ngeen xam ko hubul wataan minal iman ngeen bëgg seen réew fonk seen askan ngeen bañ a am complexe loolu la ñu suñu bàyyil ñun loolu la ñu doon ci moom suñu bàyyi Adama Diallo député maire de Sédhiou moom la ñu tuddee CM fii ci Mermoz fii ci Amitié Sacré-Cœur ci biir loolu nag liggéey naa Banque mondiale liggéey naa Charbonnage de France liggéey naa Banque centrale Union africaine liggéey boobu nag ak jàngale yama daan def ak yooyu évidemment jox na ma lu xam ne mën naa am tuuti indépendance parce que gaañu ko indépendant la ñuy bañ a dégg yàlla daf ñoo dimbale ñu màndu ci alalu jàmbur yàlla daf ñoo dimbale sax ñu màndu doylu waaw loolu nag mooy wax ci soo màndoo ak doylu lu bare doo ci dugg lu bare kenn du la xoxatal lu bare tamit du la coince parce que ñoom loolu mooy seen liggéey gouvernance par képp def nañu lépp pour mën maa képp mënuñu moo képp léegi nag la ñuy wax dañuy wax lu leen neex mais ñun waa Tekki loolu tiitaluñu ñu ñuy wax population sénégalaise nañu jàppale nañu ànd ak ñun ñu jël réew mi teg ko ci raay en 2024 suñu programme yi leer na suñu bëgg-bëgg si réew bi leeral nañ ko xam nañ nañ koy defee andi fi usines yi xale yi am liggéey ak suñu filière ak souveraineté alimentaire yooyu yëpp leer na suñu bopp ñu ngi leen koy wax nee nañ man mii wax naa leen su ma nekkee président de la république décision yi ñu njëkk jël mooy wàññi pouvoir président de la république te fu maxana nekkee benn président bi war na faa mën a dem le président doit être justiciable man mii dama koy appliquer sama bopp waaw loolu mooy wax ci Sénégal fa la war a jëm wane yoonu pour Afrique de l'Ouest suñ ko defee incha allah rabbi la ma leen wax mooy am 2045 2049 koom-koom yu gën a mag ci àddina bi ci fukki koom-koom yooyu incha allah danañ ci bokk xale yi tekki am njëriñ teral seen waajur loolu mooy wax yi mën nañ ko def maa ngi leen di gërëm di leen sant ba beneen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu